بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نجيك واخ الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم جرجف سيرن توبا جرجف سيرن توبا جرجف سيرن توبا جرو لك ما شرفال نونغي نجاك دي توب دي جيغلو دي تورخلو بو باخا باخا باخ دي غناو بوغا خامي سانت نيو سيني بروم سبحانه وتعالى julli ci nante bi te ñaanal yalla ki nga xamni tay tabarakallah gannaaw ndogol suñu borom bege liñ yalla may ci mom motax ñu ñew fi ñun day bokkuñ ci ñi naxarlu li xew ndax dañu japp ne dogolu yalla la bo xamni bako yalla bindé mo jak bamuy bind suñu nek ci aduna mu baxé ñu nak ko xamni dundu na ci aduna be am ak yi mu am xey laqku te ken xamako ci lu ñaaw ken xamako ci lu deung ken xamako ci lu naxari yalla liñu ko xamé moy jak gem yalla ragal yalla wolu yalla diñu ko xamé moy liggéey ñu ko xamé moy nangu message sallallahu ta'ala alayhi wasallam yinnatal muhammad deugal jangalem alquran wel jaar jaar ak jangale serigne touba khadimo sol wajurum tuddo yalla wursagal nak ñu tollok ñu nek ci jamono dund ci aduna dan ko gis dan jeflante ak mom ah ba taxna tay su yalla defé mu waccu liggéey té aduna wërngal kep manko ci diko sérel lo xamna ni ngistan taxul wax bëgg lu ko neex taxul bëggit lu sagal njabotam taxul kon koku dañu war sant yalla ci lolu di ñaan yalla nak mu yéggé ko barzakh rasulullah ñaan yalla mu lafal ko ciat ñaan yalla yi njabotam gi fi nek yalna yalla tek loxom ci ñom be nal yi nga xamne nal nako sumbu yi nga xamne sumbu nako njabotam gogu te bu meuna njabot gi moy njabot gi gën ci namu gëna yaato yalla may leen ñi xey motali nal yoyu motali yene yoyu te li nga xamne ni mom lañu japp ci mom muy jikoy julit akan jikoy jangale kat akan jikoy liggey kat akan jikoy defar kat ak tagat katu nit pour mu baax lola yalla nñu ci yalla saxal di def nak moy rew mi di rew senegal ñi ñaan yalla mu tass ñu ci barkem yalla tass ñu ci barkem ñi sax ci li nga xamne ni mom la bëggoon rew mi sax ci don te kon rew mi nekku ci won yalla nñu yalla jubbeenti ñun ñepp bañ nekk ci lolé ndax ñun japp nañu serigne saliw yalla ko ñoroon yëneent yalla muhammad alquranul karim way juroom wu tedd ba ci jangale yi gëna bax ci jangalem yi ndax lepp serigne touba dafa bax waye nak la nga xamni ni japp nañ ni mo gëna bax ci loolé mo gëna tax yalla bayiko ci aduna be mu xey nek serigne touba def at yi mu def ci khalifa serigne touba bu nonu ba xey mu dem te kenn ci ko ko ci rew mi abitim rew sax kenn ci ko ko kon nak ñu nga koy ziar ñep di ñaan yalla it nak mo mi nga xamni ni ku am mo la may ku ñak mo la xagn ñu koy ñaan na badil ci momadou lamine bara ci ngeenel yi gëna koy ci mbax yi gëna koy ci barki yi gëna yiw ak jikko yi gëna rafet ak man man yi nga xamni mo gëna am jëriñ mu badil ko ci ba ayam bi yag te jëriñ senegal jëriñ ummatu islam lepp lo xamni ni ñing ko ci sanga sent te lu baax do nga lañ ci sent naka nonit njabot gi yépp ak kilifa ji ne ci rew mi yépp yal na yalla badil ci lolé di rafetlu nak liggéey bi nga xamni suñu mbokk yi nga xamni ni ñok ñom buñ massé jamono mba ñi massé atit ñoo ñu mën ci mbir mi ndax ñoo ci ñoko fétéwo te bëggun ci lenn bëggun ci wu setu ci ko len ci mere muy ñu melni ko ba isbu ak kep ko bok ci daayira ñoo ngi len di ziar bu baax di ñaanal yalla nak ki nga xamantee ji ni wax deug yalla ba dara doon le dar mo ci jeex ba tay yif yegg fi mu yegg muy a tok ñi mu andal ñu ko ñaanal yalla yalla nako yalla may wër ak guddu fan yalla nako yalla deggaleel yalla nañu yalla deggaleel ak njabootu serigne touba gep nak yalla yalla jubale yoon wi yalla bu setan am ci yoon wi yalla ñal lafal ci ci yoon wi yalla yalla gindi kalifa diine yep ñi manko bok ndey bok bay sigil l'islam dundal l'islam magal l'islam
yalna yalla gindi askanu senegal yepp ñun ñi nga xamne dañuy yëngut ci walu politique yalna yalla may xel mu rafet jikko yu yiw ak jëf yu baax ta barkel ak yërmënde bu jëm ci doom adam bañu liggéey leen liggéey bu jëm kanam ñong ko ñaan ci barke bes bi allahumma salli ala sayyidina muhammad li ñuy yegal da fay jafé ñu tuddu ko ci nasaran ndax nampu ñu nasaran motax ma biñu ma laaje nasaran ma tontu ci wolof waaw